jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média ñi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci beneen découverte te mooy beneen reportage bu ñu ànd ak yéen fas yéene la xamle ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di góorgóorlu di liggéey tey nag ndaw li ñu seet siwaat ci métier ci li muy liggéey ci li muy yëngu mooy métier fast food wala restaurant wala lu mu ci mën di doon dinañ xam ban la ci li ñu xamle ak moom nag mooy jamono jii dafa bokk ci ndaw ñi nga xam ni gëm nañu ni mën na toog tekki Sénégal donte yitte woon na ku ko jàppale donte yitte woon na koo xam ni war nañ leen a mën a teg loxo waaye gëm na ni mën na toog Sénégal liggéey fii kan la lu muy liggéey anam damay ànd ak Zal ñu dugg ci biir xamle leen ak moom. mbokk yi ni leen ko waxee ñi ngi nii ci biir place bi ñëw seet si ki nga xam ni kenn la ci ndawi réew mi kenn la ci xale yi kenn la di jeune boo xam ne dafa toll ci daan doole liggéey ndax jàng na wala jàngul am na beneen métier wala amul métier lu ko dugal ci métier mi ak métier mi mu nekk ban amour la ci am mi ngi ciy yëg boppam wala yëgu ci boppam ak lan lay encourager moroomi ndawam loolu yëpp nag mbokk yi dañuy bëgg ngeen topp ñu tey ci biir waxtaan wi. ñi ngi ci biir place bi fas yéene waxtaan ak moom muy kenn ci ndaw loo xamante ne nii ñu am jom lañ ñu nangoo liggéey lañ ndax métier mi am na tur wala moom fast food la wala lum ci mën di doon sang bi maa ngi lay nuyu. dinañ nuyu ziar di la sant bu baax. tur bi. sama Falilou Sarr laa tudd. ah sëñ Fallou yow Sarr nga sant ah. waaw Sarr laa sant de gis nga de. waaw sëñ Fallou yow li ngay jaay mbaa doo ko jeexal avant nga koy jaay. non liggéey pour kii la pour nit ñi la. waaw pour nit ñi la de man moom jaay lañu ma sant ci jaay laa yem moom macha allah. léegi nag Fallou kon dama lay jox nga sant Thiam ba émission bi pare kon. waaw amul problème incha allah waaw. jërëjëf sëñ Fallou mi ngi noonu sëñ Fallou tey ñu fekk la fii ci barab bi ngay liggéey muy kiosque boo xam ne mi ngi ci territoire bi d'abord liggéey bi ngay liggéey mooy lan nu métier mi tudd. waaw métier bii de moom crêperie la tudd crêperie daanaka ay crêpes la ñuy defar ak ay croque-monsieur ak ay mburu faas waaw la ñuy defar di séddale daanaka. ci nasaraan yi ci tubaab yi sax la gën a miinoo daal tubaab bi ñoo ko gën a ndax ci ñi nekk tubaab ñoo ko gën a miin noonu moo tax ñi dëkk fii Sénégal fii miinuñu ko noonu apiru crêpe yooyu noonu la. tey mu nekk loo xam ne xëy na ñu bari nee nga miinuñu ko tubaab yi ñoo ko gën a miin tey lan moo la inspiré lan moo la admiré ba nga dugg ci ak it ndax da nga ko jàng wala da nga ko tarbiyu wala dañ la indi rek teg la nii di la former nan nga def ba dugg ci métier bi. waaw métier bi moom daanaka man dama doon xarmata rek instant yi dama doon xarmata di ut liggéey si restaurant yi daal sama benn xarit daal moo fi jëkk a tàbbee bu mu tàbbee daal si la ma woowee ne ma ñëw kii si comme ça saay kii yor kiosque bi moom ab cousin am la quoi cousin am la moom moo lii kiosque ba mu ko defee léegi yàggul sax daanaka benn weer laa ma gum waaw ba mu ko defee la ma woo léegi daal si laa commencé di kii si jour bi daanaka laa formé wu si jour bi daal bu ma ñëwee lañ ma formé ndax jafewul waaw jafewul lu yomb la moom macha allah. léegi naka nga gisee métier mi biñ la ci formé ba pare d'abord comme am nga amour bi ba nekk ci maam naka nga gisee jafewul métier mu mën a dox la Sénégal wala métier mu mënta dox la wala. waaw bi moom métier bu mu war a mën dox la moom métier bu war a mën dox la parce que boo xoolee daanaka jafewul daal lu yomb la te prix yi tamit prix lu abordable la boo xoolee des fois nag dañuy jaay mu jar des fois du jar des fois moom ça dépend des fois moom mën nañu wàcc des fois ñu dem ba ay 40 000 affaires yooyu noonu des fois ñu wàcc ba ay 20 000 yooyu noonu mais macha allah ku ko début bi la rek ñu ngi ciy exceller daal. tey jumtukaay yi nga xam ne sëñ Fallou da ngeen koy soxla pour mën di liggéey maanaam yan xeetu jumtukaay lay doon ak it jumtukaay yooyu seer na wala seerul maanaam day manqué ci marché bi wala du manqué yan xeet ngeen di gën a soxla pour mën a amal li nga xam ne mooy seen liggéey. waaw fii moom daanaka li ñuy soxla moom nekk lu bëri noonu daal à part matériel yi nii ay cafetières yi ñuy def ndox yi nii cafetières yi ay poêle yi ñuy kiiwee yi ñuy tàngalee kii yooyu mooy objet yi daal li ci des daal mooy ay meew mooy nourriture daal meew affaire yooyu noonu farine mooy farine pâte à crêpe bi da nga koy defar meew ak farine
ak nen yaakaar naa la nga defee day am sucre tamit ak sucre affaire yooyu noonu de même que croque monsieur yeneen daal ay jambon la fromage saucisson du salé quoi ak yéen demee noonu ak fromage yooyu noonu te yooyu souvent bu ñu demee Auchan moom lañ koy lijjanti moom Auchan wala yeneen kii daal waaw jafewul noonu daal souvent day am moom. tey Fallou métier mi yaa ngi ci dugg ñu jël la nga nekk ci barab bi mais yaa ngi ci yëg sa bopp bu baax a baax. waaw maa ngi ci yëg sama bopp bu baax a baax waaw parce que chaque fois moom des fois moom dañuy jaay lu jar ndax rarement lañuy jaay te du jar daal rarement lañuy jaay te affaire du jar souvent bu ñuy jaay moom da ci am lu koy suñu njort daal waaw lu koy suñu njort souvent moom lu baax la moom ci moom lu baax la te dëw bi la tamit macha allah li moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. ayca mbokk yi mu ngi noonu muy kenn ci ndaw ñi nga xam ni moom lañ fekk fii ci barab bi mu nekk tudd Mouhamed Fallou Sarr di liggéey métier am crêpe tey lépp xeetu fast food wala lu ñuy jëfandikoo la moom nee na bokk na ci ñi nga xamante ne nii da doon yëngut ci wàllu restaurant ñu indi ko ci benn xaritam ubbi barab bii ñu nekk tey fekk ko fi mu indi ko ci bis bi jàngal ko métier mi waaye mi ngi ciy yëg boppam léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox waaye jumtukaay yi ñuy yittewoo it ngir mën a amal seenu liggéey doonul jumtukaay yu jafe ci ni mu ko waxee waaye léeg-léeg it am na ci lool dañ koy jéggaani utiwaat ko ci yenn grande surface yi sëñ Fallou ndaw ñi dañoo jàpp ni réew mi doxul ndaw ñi dañoo jàpp ni réew mi amul liggéey ndaw ñi dañoo jàpp ni xëy na métier mu ñu am tamit buñ ko liggéeyee ci réew mi du dox ba ñu gis ndaw ñi di jël désert bi ngir dem Europe ñu gis ndaw ñi di jël li nga xam ne mooy gaal yi ngir dem Europe tey yow naka nga gisee ndaw ñiy def loolu ak it métier mi nga xam ne da nga ko am ba toog fii di liggéey yaa ngi ciy yëg sa bopp lan ngay wax sa moroomu ndaw ñi. waaw ñooñu moom damay ni gën a encouragé daal ñu bàyyi géej bi surtout géej gi yooyu moom da ngay sàkk sa bakkan si nen daal da ngay sàkk sa bakkan si nen bien vrai que dëkk bi des fois liggéey day xaw a manqué moom mais da ngay takku rek moom daanaka daanoon naa wër daanaka restaurant yu bëri déposé naa fa mais jëluñu ma fii daal lañ moom mujj jël. boo daan déposé ci restaurant yi da nga def formation restaurant ba wala léegi boo daan déposé lan nga daan déposé ci biir restaurant yi. waaw su ma déposé sama CV rek laay defar sama CV sama carte d'identité laa yóbbu CV ak sama pièce d'identité laay photocopier yóbbu copie bi quoi waaw déposé ñëw waaw daanaka jafewul te souvent nag man étudiant la moo tax xam naa li ma nekk étudiant di jàng moo tax gars yi nangu ñu ma jël ci yooyu noonu mais xëy na ñi nga xam ne dañuy métier kese la ñuy def métier lañ muy ko def donc bu ñu demee xëy na ñoom dañ leen jël ndax man damay jàng instant maa ngi université Cheikh Anta Diop waaw. yaa ngi quelle année. instant yi nii ren laay soog am sama bac quoi mais instant yi tàmbalee góob moo tax may xarmati nii ko pour ouverture bi daal. incha allah Fallou li nga nekk nii di liggéey ak li nga daan dem ci restaurant yi di déposer pour xarmati yëpp yaa ngi doon jàng. maa ngi doon non temps yooyu moom ba ma paree jàng ba pare laa ko tàmbali daal ba ma paree jàng noonu laa tàmbali daanaka xam nga mois de juillet lañ def bac bi ba pare léegi daanaka boo xoolee mois de août septembre octobre yëpp maa ngi doon déposé mais daanaka novembre bi lañ ma jël si novembre bi lañ ma jël toog naa 3 mois di wër mais jotuma am. lan nga jublu woon ci xarmat bi dëgg-dëgg tey donte yaa ngi jàng mais lan moo la alimenté ba nga dem di xarmat. waaw xarmat bi moom man dama demoon di kii bien vrai que samay parents man sama mag yi lu ma leen ñaan dinañ ma may mais dama bëgg di dépendre samay mag quoi dama bëgg di lijjanti sama bopp man kese di lijjanti sama bopp bu ma daal di dépendre si kenn dama bëgg teel a farlu si loolu teel a tarbiya sama bopp di lijjanti di wutal sama bopp bëgguma daal di dépendre si kenn comme ça boo ma màggee damay noppalu waaw dama nekk ndaw mais boo nekkee ndaw da nga war tamit defar sa àdduna parce que boo nekkee sa kër instant yi defuma dara tamit toogaay bi noonu dalay xaw a ennuyé daal moo tax damay génn ut waaw loolu. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu muy ndaw lu gëm boppam muy ndaw lu am jom muy ndaw lu am détermination muy ndaw lu teel a xam objectif bi nga xam ni moom la bëgg te bëgg atteindre objectif am waaye it muy ndaw loo xam ni teel na xam li nga xamante ne nii fi la jamono toll mu xool nan la mën a def ba génn ci bañ a xaar kenn donte nee na am na ay magam yooyu kum ci ñaan di nga ko may waaye dafa bëgg mënal boppam utal boppam amal boppam loolu nag day bokk ci jom jooju nag buñ ko amee ci jamono jii fii réew mi toll dana bari détermination boo xam ne ndaw ñi buñ ko amee duñu xaar nguur duñu xaar papa duñu xaar yaay duñu xaar kenn koo xam ni da leen di yóbbaale. Mouhamed Fallou Sarr fii ñu ko fekk ci barab bi sëñ Fallou jumtukaay yi ñuy jeexalee mooy yi ngeen di liggéeyee léeg-léeg day cher wala du cher ak bu ngeen amoon message booy lancé autorité yi nga xam ne tey ñi ngi ci kaw tey fi nga teg kanting bi amaana mën na am nday fay taxe jumtukaay yi ngeen di liggéeyee da ngeen koy jënd cher na wala cherul bu ngeen doon soxla ak ndimbal ak jàppale
lan ngeen di lancé ñi nga xam ne ñooy suñu autorités yi ngir ñu jàppale leen ci secteur bi ngeen nekk. waaw question boobu moom daal question bu am solo la moom boobu moom bu am solo la surtout surtout affaire meew yi parce que meew maa ngi dégg ñu dañ ko yokk surtout meew bi daanaka dañ ko yokk am na affaire jumtukaay yu bëri yoo xam ne dañ ko yokk tamit mais jumtukaay moom sama patron li mu wax nee na affaire moom cherul noonu ndax moom daanaka moo jënd yëpp mais nee na kii cher wax naa gaz bi daal mooy cher ak cafetière bi yooyu noonu boo xoolee cafetière bi bind nañ prix bi sax ci affaire bi bind nañ prix bi daanaka yooyu daal ñoo cher mais yu si bëri daal cherul noonu mais su ma seyoon daal yenn prix yi ñu yokk noonu daal ma seyoon ñu wàññi ko daal surtout pat yi ak pat bi ak meew yeex yu ko demee noonu suukar geex yooyu noonu ma seyoon ñu wàññi ko daal comme ça. léeg-léeg di ngeen soxla ku leen financé teg leen loxo pour ngeen mën a demal seen bopp liggéey bi gën a yaatu. non di nga xaw a soxla noonu ba waa bu amee ku ñu financé moom dinañ xaw a enragé moom dañ nga xaw a enragé instant yi moom soxla guñ ko noonu parce que instant yi xam nga dëw bi la mais xëy na ci kanam dinañ ko xaw a soxla dañ ko xaw a yitewoo loolu waaw dañ ko xaw a kon yitewoo. Sëñ Fallou lan ngay tàggoo ñi lay seetaan sa moroomu ndaw lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan di ay kilifa lan ngay tàggu ñi nga xam ne ay sénégalais lañ ci message bi nga leen di lancé ñu tàggaw ko li nga xam ne mooy suñu interview bi ñu anam ak yow. waaw moom li may tàggoo moom leen la daal maanaam gars yi daal nañ gëm seen bopp daal nañ gëm seen bopp te xam ne daal dëkk bi moom dafa métti loolu dëkk bi moom macha allah dafa métti moom waaw dafa métti moom mais buñ jéngoo daal takk suñu séntu daal dem dinañ am dara daal dinañ am dara bien vrai que liggéey moom métti na moom mais da ngay jéem boo toog nii defoo dara moom da ngay xaw a gàllankoor sa bopp daal waaw xaw ndax te toogaayu bëri moom da lay xaw a jàpp moo tax liggéey bi ak njàng mi mbaa benn du ci handicapé wu. non liggéey benn si jàng parce que jàng moom instant yi moom tàmbalee gu ma mais sama patron nee na ma aussi bu nekkee tàmbali nga jàng boo xoolee sa am laa du temps bu dee rekee dina am yenn heure yoo xam ne di nga ko mën liggéey nga ñëw liggéey mu nga boole jàng liggéey ndax Europe boo xoolee noonu la ñuy def Europe France da ngay job étudiant loolu moo fa am job étudiant da ngay jàng di liggéeyaale te loolu aussi war na mën a am si dëkk bi fii normalement war na mën a am Sénégal fii normalement war nañ mën a di jàng di liggéeyaale ndax war nañ toll yenn niveau yi daal ndax dañoo ba léegi daal gisuñu daal avance daal si suñu dëkk war nañ mën a di jàng di liggéeyaale ndax jaarul tamit ab étudiant dem di déposer si yenn restaurant yi pour ñu jël ko restaurant yi di bañ yooyu tamit jaarul dañ ko war a kiiwaale bu baax comme ça ñu jéem a kii jàppale étudiants yi daal comme ça duñ bu ñu màggee bu ñu paree jàngale dañuy teel a tarbiyewu si liggéey daal dañuy teel a tarbiyewu si liggéey maa ngi tàggu bu baax. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu muy Mouhamed Fallou Sarr mi nga xam ne tey moom la ñu fekk fii ci barab bi muy ndaw di xale teel a gëm li nga xam ne mooy boppam ba tax mu ñëw étudiant la day jàng mi ngi université mais jamono ji nga xam ne université ubbiwul jàngul mi ngi ñëw fii di liggéey di ci daan dooleem nee na ay magam lu mu leen laaj mënal nañ ko dinañ ko defal waaye bëggul dépendre ci ñoom loolu di message bu muy lancé mboolem ndawam yi nga xam ne jàpp nañ ni réew mi doxul réew mi amul liggéey réew mi gisuñu ci seen bopp waaye nag xeeb métier baaxul yaafus baaxul tayal baaxul bàyyeeku baaxul dépendre ci nit tamit baaxul muy message bu ñu mën a jàngatee ci kaddu yi Serigne Mouhamed Fallou Sarr mbokk yi muy métier bu ñu leen doon xamleel tey di leen sant di leen gërëm di leen wax ni ngeen wéy di abonné ci MMD Média tey partagé di gën a jot suñuy vidéo ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro ci beneen découverte ci beneen métier wala ci beneen ndaw wala ci beneen anam mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ki ñu àndaloon ci cadrage bi Serigne Saliou jërë ngeen jëf